nee na maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé nee na déem gi képp ku ci lekk sa yàpp yaram araam na safara feebar bu mu la boo mën a indi boo xam ne si tubaab mënu ca dara wax na ni boo diggee déem bi am ci pas-pas bokk gamaa gii nag képp ku nga xam da nga am problème mu bët boo ci sëlmoo wallahi alazim suñu borom dina ko saafara ak lu mu mën a doon nag loolu moo am nañ fi nde yu wér la ilaha illa allah ca xoolal ma dëkk bii xoolal ma dëkk bu xeebu bii ci zahir ni mu tuutee ci zahir te dëkk bii Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Sidi Hadji Malick Sëriñ Mbàkke Taañaa Njaarim Sëriñ As Kamara Ndar Tafsir Abdou Siise Jaamal ak góor gi Malick Wilaan ca Mérina Njoon daje nañ ci dëkk bii ñoom juróom mbenn yi ak maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé mi ngi fekk si woon ci dëkk bii te kenn woowu ci sa morom kenn woowu ci sa morom ñëw ci dëkk bii di Ahlu Laay am fa ñetti fan lañ fa am waaye li ci gën a yéeme nag mooy Seydina Al Hasan Salaam bu njaareem wax na jëmm ji ñuy wax Baye Mouhamed Seck ni ko am na dëkk bu ñuy wax Ahlu Laay te Sëñ Tuubaa daje foon fa góor yàlla ya fekk fa góor gu ñuy wax maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé Sëñ Hasan Salaam nee na Baye Mouhamed Seck dëkk bu mat a ziyaara ngi noonu li fa gën nag la fa gën mooy nga dem fa am fa ñetti fan te góor yàlla yi ba nu fa ñëwee ñetti fan lañ fa am moo tax Sëñ Hasan Salaam bu njaareem kenn du moom feeñal na xej yàlla yan daan réere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore feeñal na xej yàlla yan daa réere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore Sëriñ Hasan Salaam feeñal na xej yàlla yan daa réere ci Saalum ak Bawal ba dem Kajoore mbooleem rijaalullaahi moo leen feeñal te ña ca doon laqatu moo leen tiiñal moo tax ba ñuy nemmiku seeni armeel ngir yàlla tey siyaare seeni wameel siddéem gii nag garabu siddéem gii moo waral nag cosaanul dëkk bi maanaam ndax moom la maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé topp leer ga la gisee Màkkatal Mukarram gannaaw ba mu fa demee te ba muy dem Màkka daa dox ànd ak Abibulaay Seen siin la dëkkoon ànd ak moom ba Màkkatal Mukarram daa dox ba mu demee ne te la gisee ak leer féq jëm asamaan jóge ci déem gi booba jamono yooyu déem gi moo ngi toll ni pusub dërëm maam Cheikh topp leer gi di ko topp nag ba ak si Ndande Fall bi ñëwee ni maa ngi bëgg a jege fa ma jëm di dar kër ndaxte gay masaar googa ci gay masaar yi pare daal di ñoqari jëm Ahlu Laay nag dem foofu ab àll la woon dara newu fa woon ba mu dikkee mu gis déem gi mu sew lool mu fàkk ko def ki tuuti doom laajte ko moom dëkk bi ñu ne ko waa ñuuxul faal mu dem ci dëkk ba ñu daal di koy may suuf soosa muy tey jii Ahlu Laay nga xam ne si déem gi ñëpp maas nañ ci waa Ahlu Laay ñoom ci boppam nee na maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé nee na déem gi képp ku ci lekk sa yàpp yaram araam na safara feebar bu mu la boo mën a indi boo xam ne si tubaab mënu ca dara wax na ni boo diggee déem bi am ci pas-pas boo ko ca fajee amaana suñu borom mën na koo saafara te am nay finde yu bëree bëri nga xam ni ci déem gi ba mu fa ñëwee di ko fàkk ci la jekki-jekkee di ko defaraat ba mu yàgg mu xool asamaan si gis ñu bind ci kaw Ahlu Laay mu ne kon dëkk bi tuddee naa ko Ahlu Laay muy ñooñ yàlla ñu dem nag ca daj dëpp ga muy maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé nga xam ni góor yàlla la goo xam ni Sëñ Baara Jën nee na ci lamiñ boppam ni Sëñ Tuubaa nee na ko bi ma ñëwee jamono kenn laa fekk ci tollob yàlla bi mu liggéeyal yàlla toll ni ab dëpp nekk muy Sëñ maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé xël gii ngeen gis garabu ko xël la Sëñ Tuubaa toog na fi waaw ba yàlla nee na baayam Abdoulaye Ndiaye nee na ko jëmm ji ñuy wax Tafsir Ousmane Ka toog nañu wax yi ko ni ko am na góor yàlla gu toog jóge penku moo ngi ci toog ci xëluk Ahlu Laay googa moo ngi ko ku xeebu la ci zaahir ku tuuti ci zaahir waaye bopp ba da koy nëbb waaye boo fexee ba gis ko suñu boobu dina la jéggal waaw nga xam ne nag barab bii nag fa la nag kàggu gu mag ga nekk muy maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé waaw nga xam ne dëkk bii dëkk bu doy waar la sama baay nee na ma su baay Mourou Mbacke Fall nee na ko Sëñ Baara Jën nee na képp ku bëgg a ziyaare gi Tuubaa te mënoo faa dem boo yemee Ahlu Laay di nga am yorub ziyaar ci misaal man jur ngeen toog ba ngaa dem Ahlu Laay waaw nga xam ni bërëb bii day bërëb boo xam ni ci biir maam Cheikh bu fa nekk ak Hadj Ceno Dramé
nga xam ni dëkk bii gannaaw ba maam Mamadou Lamine demee ba xam daanaka daa mujj raaf moom la Seydi Hadji Malick jox ndigal ngir mu ñëw yeesalaat dëkk. waaw maa ngay dem nag ca góor yàlla ga si Ibrahima Gaye jëmm ji nga xam ni ndekete man li ma koy bëgg te xawma lu tax heure bu ma demee àllaay dem fa ndeket daa nekkoon xarit ci Seydina Alassane Salam bu Njaareem nga xam ne bi mu wàccee bi liggéey soxnaam ne sëriñ bi mu ñëwee ci dëj bi dañ leen góor yàlla gi wàcc bi liggéey xamu leen ko nga xam ni moom bi si alaaj Cerno ñëw ndànd ci gaaru ndànd bi moom la àndal moom moo bootoon maam Abdou Aziz Dramé taaw Hadj Cerno Dramé nga xam ne moom mii ne woon na ma wàccee bi liggéey jëlee ma ngeen sàng ma rek daan may sàng ma teg ma ci sama kaw terrasse Hadj Cerno dina ñëw yóbbu ma ëhlu léegi nga xam ne moom mii ba tey Sëñ Ibrahima Gaye doon na bokk na ci kaw gi mag yi xam-xam alaaj Cerno moo ko sol ci solol mbaxana képp mu àgg fa yàlla nga xam ne jëm la joo xam ni Cheikh Foutiyou Tall moo ko joxoñ Hadj Cerno Dramé fii nag mooy barabu alaaji Ibou Ndiaye alaaji bu bokkoon ci kaggu yi sama maam kaggu yi nga xam ne mooy mbaayu délégué Bintu Ndiaye ak waree sa sama yaay ak Pape Aziz nga xam ne moom mi Sëñ Salam bi mu ñëwee ndànd moom la dajaloon ci gaas ndànd bi xamal leen ni leen am na góor yàlla gu tëdd fee ku ñuy wax Abdou Karim Diop aji texe la bu ngeen defaree ba mel la bi ku ko ziar yàlla jéggal la alaaji Ibou Ndiaye moo nekk délégué bokkoon ci kaggu yi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yi gamaa gii nag képp ku nga xam da nga am problème mu bët boo ci sël moo wallahi alazim suñu borom na ko saafara ak lu mu mën a doon nag loolu moo am nañ finde yu wér waaw kenn la Abdou Aziz Dramé waaw barab bii daal barab la boo xam ne barab bu doy waar la barab bu yéeme la barab bu nitu yàlla la boo xam ni li fi nekk mënee su ko misaal moo Sëñ Salam naan da ngeen def denc yàlla moo ngi ci borom mboola yi waaye mbirum yàlla kenn mënu koo gis fii ma toog nag mooy barabu Baye Alla Ndiaye nga xam ne ñoom seen maam lañ dénkoon jumaa yi Abdoulaye ji nga xam ne moom mii xamal na ni bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ñëwaat na fi bi maam Cheikh Mamadou Lamine Diané wàccee ab liggéey Sëñ Tuubaa ñëwaat na fi daal di war gëléem gu weex ba mu dikkee daal di leen ana fu ñu ko denc ñu ko barab bi mu ñëw daal di koy wër daal di fay wàcce ab kaamil daal di leen lu mu leen waxoon ñu ni leen nen leen nañ ko denc fii te keneen ku fi ñëw it ñu denc ko ci ginnaawam nga xam Sëñ Tuubaa ni leen moom ta yaa teg ni ku ñu denc ci ginnaawam suñu borom dina la jéggal Sëñ Tuubaa ni leen daa gore rek waaye ba ca géej ga képp ku ñu fi denc suñu borom dina la jéggal moom maam Cheikh Mouhamadou Lamine Dramé kon nag barab baa ngi nii di ëhlu leehi nekk ca Ndande Fall waaw ñoo ngi nuyu xalifa bi Abdou Dramé di waajur ci sëñ Mansour Dramé borom nasru leehi sans waaji waaye di nuyu sëñ Mara mi nga xam ne histoire bii daanaka moo ñu ko tuxalal di nuyu it sëñ Maodo imam waaw di nuyu sëñ Mouhamed Dramé ak képp ka nga xam te ne si nag yaa ngi dëkk ëhlu leehi ñoom ñëpp waaw di wax ni le 10 mai bii la seen gàmm gu rëy googu ñu defal Abdoulaye nga xam ni xël gii ñuy jël ci kaw nii ñun bu nekkee tout tànk dana fi daan ñëw daan dagg ci xob yi di ko jaay waa Ndakaaru naan leen képp ku ci def ku ko def sa yére doo rafle nga xam ne dëkk bi daal dëkk la bu bëri baatin Ahlullahi waaw kon nag ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ñaan leen salaam ak tawfiix ak taysiir ci barkeb Seydina Alassane Salam bu Njaareem nuyu suñu Adama Salam jàmbaar ja ak suñu Saliou Salam xalifa bi yàlla yàggal ba ak seen liggéey